فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعبان يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى يسبب ñu fàttali ñu fi ñu jógee mooy yéen ñëpp yéen jógee ci nit góor ak jigéen وجعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم li nga xam ne moo leen def ay tribu def leen ay peuple li ko tax a jóg moo ngeen xamante waaye ki gën ci yéen gën a tedd ci yéen delluwut ca tribam bokk ci askan wu bokk li tax dellul ci loolu mooy ne yéen ñëpp su fekkoon ne day dellu ci loolu ndax dama lay gën ndax dama jóge ci tribu sàngam fàttali naa la fa ngeen jógee ñëpp benn la kon mbir bi dootul am sens su fekkoon ne fa ñuy dellu ci askan ci lañuy gënante mooy arab la moo tam gën ñu kële ab tubaab la moo tax mu gën ñu copte bi li moo tax mu gën tubaab fekkee ne loolu moo taxoon kon incohérence day am ndaxte suñ delloo dañuy delluwaat ñëpp daal di nekk dellu ci benn nit muy aadama ak hawa moo tax yàlla subhaanahu wa taala ba mu fàttalee fii ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa yéen ñëpp dañ leen bindee ci góor ak jigéen muy aadama ak hawa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila kon li leen di gënalante mënatula doon fi ngeen bokk ndaxte yéen ñëpp yéen a bokk foo leen jógee kon li tax ngeen di gënal ngeen am ku gën ka ci des inna akramakum indallaahi atqaakum moo tax muy fàttali waat ci suuratu Ruum wa min aayaatihi xalqu samaawaati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi daalika aayaatin lil aalamiin mooy fàttali ne bind gi mu leen bind wutale seeni li nga xam ne mooy seeni langue wutale li nga xam ne mooy seeni couleur li ko tax a jug rek mooy ngir mu nekk ay signes yoo xam ne nit ñi dañ ciy xalaat waaye nekkut jëmmi naama couleur sàngam dafa gën li nga xam ne mooy couleur sàngam yàlla subhanahu wa taala ka nga xam ne moo njëkk a feeñal lii di racisme ci lislaam daf ko bannir mooy ki nga xam ne mooy iblis daan waxoon aadam la waxoon yàlla subhanahu wa taala ana xayru min maa ko gën lu tax ma gën ko ndax dag maa bindee ci leer wala maa bëngee ci safara moom nga bindee ko ci ban ko nga xam ne moo tàmbale jàpp ne nit ka fa mu bawoo day tax mu gën ka ca des yàlla subhanahu daf ko bannir lii tam nga xam ne mooy diine lislaam ba mu ñëwee ci njëlbeen ga musta woote woo nekk diine arab contrairement li nga xam ne moom la kémiti di jàpp wala ñi nga xam ne ñooy askan bu ci kémitisme ñoom dañoo jàpp ne dafa mel ni kon danaan diine arab déet lislaam musta ñëw woote ne diine arab la li firndeel loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam doon woo ay arab lañ woon ñoon ci diine lañ nekkoon bal bam leen woowee ca lam leen woo dañ ko ñu ci ëpp dañ ko bañal lu tax ñu bañal ko mooy won ko ne ko diine ji nga indi du suñu diine maam kon moom woowu leen woon ci diine maam alquran dañu wax ne wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu ila rasuli qalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana awalaw kana abaahum la yaclamuuna shay'an wala yahtaduun suñu waxee ñëw leen ci yàlla subhanahu wa taala wàccee ko yonentam ñoom la ñuy wax ñu ne doy nañu la ñu fekk suñuy bàyyi nga su fekkee ne ñoom seeni bàyyi nag xamuñu woon dara te daawuñu jub nekkuñu ci njub kon nga gis ne fii alquran dafa leer ne yonent moom la mu woote woon nekkul yëfi bàyyam kon la nekkoon diine arab ji yéen ñii nga xam ne yéen ngeen di wax da ngeen di jaamu ay xërëm yéen a ko bokk kon du lislaam nekkul diine arab ndax dafa leer ne fii ñoom leen woo ñoom dañoo bañ seen prétexte mooy lan ñu dañuy dellu suñu baay ak suñu maam nekkoon kon yéen ak ñoom yéen seeni baay ak seeni maam yéen a bokkoon diine mais lislaam moom diine jëm woote nekkul diine moom mooy diine xërëm nekkul diine maamu kenn la woote waaye diine yàlla la woote te diine jooju yéen dafa won ne moom nekkut ne moo ko njëkk indi lii wane ne kiimitis xamuñu dara wala ñu woote ki xamuñu dara ci lislaam dañuy faral di wax ne jàpp ne diine lislaam ko njëkk indi mooy Ibrahim lislaam waxul lool lislaam ki njëkk indi diine lislaam mooy Adam mooy ki nga xam ne moo jur ñëpp kon fekk yéen da ngeen ne kii jëkk ci àdduna bi mooy nit ku ñuul kon Adama ñun julli dañ jàpp ne kon mooy nit ku ñuul la julli jàpp ne Adama mooy ki njëkk ci àdduna bi mooy bàyyi ñëpp yéen ngeen jàpp ne bàyyi ñëpp nit ku ñuul la
kooku mooy ki nga ne moo ne diine lislaam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine jooju ci la moom la ko yàlla subhanahu wa taala jox Ibrahim nekkoon mooy ki nga xam ne moo indi li nga xam ne mooy monothéisme Ibrahim Nuux alayhi salaam moo ko jiitu kon lii di monothéisme moom ak nit ñoo ànd ci kaw suuf nekkul diiney maamu kenn su fekkee ne diiney maamu kenn la kon diiney maamu ñëpp la kon jullit bi moom ci conception am ci l'islam mënut a doon ko aliéné wu ndax jullit bi su fekkee ne demoon ngeen ba convaincre ñu ne ki njëkk ci kaw suuf nit ku ñuul la d'accord l'islam daf ma jàngal ne ki njëkk ci kaw suuf la mu indi mooy monothéisme te monothéisme yoobu na mu ko indee mooy da koy jaare ci yonent ñu daal di koy prêcher Nuux alayhi salaam moo jiitu Ibrahim la mu indi mooy monothéisme te Nuux la julli ñu jàpp moom mooy baayu nit ñi ñëpp ginnaaw aadama kon dangay gisaat ne kon nit ku ñuul ki nga xam ne moo gëm lislaam moo mënta aliéné wu fekkoon ne sax seen théorie dafa nekk théorie yoo xam ne falal ayn war ras fekkoon ne dañoo gëm ne kon nit ñi ki njëkk ci àdduna mooy nit ku ñuul la d'accord civilisation monothéisme ñi ko indi ñu nit ñu ñuul ñi kon ñun ci loolu lañ nekk te Muhammad ba mu ñëwee waxut ne damaa ñëw indi lu bees bañ mun a dafa sàcc monothéisme jàmbur dafa ñëw wan ne nekkuma ku bees ci ay yonent yi ba mu ñëwee ñi nga xam ne ñoom la bokkal xeet nanguwuñu la mu indi kon moom ci lan la woote ci dëgg ndax su fekkoon ne dafa ñëw daan ne man maa indi mbir mi ñu dem ba découvrir ne am na ñeneen ñu ko indi ñu mën a wax ne waaw kon de mbir mi am na lu ci lëx ñetti loolu ngeen di jàpp day mel ni Muhammad dafa ñëw ne man maa indi mbir mi wala Ibrahim dafa ñëw ne man maa indi mbir mi Ibrahim ba mu ñëwee jàngal ne ñamu xam yonent yi ko jiitu su mel ni Nuux jàngal leen Aadama kon Ibrahima itam ñëwut ne man maa indi mbir mi ba ñuy wax ne dafa dem sàcc dafa dem Égypte sàcc ko ñëw jàngale ko mel ni kuy ndaxaate mel ni dafa mbir moo ko moom bëgg ko askanelaw xeet déedéet Ibrahima ba mu ñëwee ña nga xam ne ca lañ ko yónni woon ñooñu dañ doon jaamu ay jant ay weer kon moom it ba lam leen woo nekkuloon yëfi maam yi fi bàyyi lam leen woo mooy la jóge ci yàlla sunu borom te jullit bi lii la gëm kon argument wu ne jullit bi dafa aliéné wu ndax dafa gëm diine ko jóge feneen ça peut pas tenir ndax la mu gëm jullit bi di ko jàng ci alxuraanam mooy ne diine jii du diine arab ndax arab yi dañ koo weddi diine jii du diine maam Ibrahim ndax Ibrahim xeetam dañ koo weddi te diine ji avant Ibrahim ñëw na te ka nga xam ne moo ko indi ñun ñëpp mooy sunu maam te jullit bi moom loolu la gëm loolu ci pas-pasam la bokk kon kooku mënta nekk koo xam ne dafa aliéné wu ba ay nit di ñëw ne ko ñëwal ci say diine maam da nga nekk ci diine te bi nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne sax dañoo jël seen thèse yi ne dañoo war a dellu ci diine maam yi ne maam lu mu indi rek mooy lu baax loolu la chaque ni gis nañ la bu suufee cim xel sa maam mën naa indi lu baaxut civilisation yi bu jël rek am na lu ñu ci jël am na lu ñu ci bàyyi waaye yonenti boobu ka nga xam ne mooy maamam mooy Ismaïl du arab dafa arabisé wu dafa takkub arab dund ak arab làkk arab mu ne arab al mustaaraba Ismaïl boobu ka nga xam ne mooy yaayam bokkul ak Ibrahima xeet bal seen théorie nga mooy théorie ñi nga xam ne ñooy égyptologue yi dañ koy delloo ci ne moom ci kémit la woon mooy xajar nga xajar dañ lay wax ne moom ab kémit la woon kon soo jëlaatee delluwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maamam ka nga xam ne moo jur Ismaïl bi jur maamam da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day delluwaat ci kémit yi kon d'après yéen seeni théorie kooku nan la mën a ñëwaatee kon ci la muy woote nekk loo xam ne dafay ñëw di jël nit ku ñuul di ko suufeel fekkoon sa waxut lu leer waaye ànd ak mu wax lu leer ñëpp di dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ñoo ne Tirmisi Ibn Umar daal di koy solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ñëpp wër ko ci nit ñu bari yonent bi sallam ya ayuha nnaas inna allaha qad adhaba ankum عبية الجاهلية وتعاظمها بآبائها فالناس رجلان بر تقي كريم على الله وفاجر شقي هين على الله والناس بنو آدم وخلق الله آدم من تراب
yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ay yéen nit ñi ay yéen nit ñi lii di racisme nga amoon ca jaahiliya lii di suprématie boo xam ne nga koy woote woo jëmale ci samay baay samay maam mu ne loolu yëpp yàlla jël na ko sànni fële. nit ñi ñaari nit lañ, nit ku baax jub kooku la yàlla fonk, nit la koo xam ne nit koo xam ne dafa texeeri kooku teg ku dara ci kanam yàlla suñu borom. mu ne yéen nit yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen, te aadama yàlla da koo bind ci suuf. waaye la moo gën a leer, ndax mës ngeen a liir wala gis téere ci jamono ji yonent wàcc wax ju leeree nii ci dàq lépp luy racisme, dàq lépp luy suprématie. yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge, te yàlla subhanahu wa taala moom aadama mi ngi ko jëlee ci suuf, pour wane ne yéen ñëpp seen aslu benn la. moo tax ñii di courant yu bees yi di wane sax ne notion de race ça n'existe pas. yonent si moo leen jiitu wane notion de race ça n'existe pas. li existe rek mooy doomu aadama. waa kii naka la mën a indee diina joo xam ne dafay ñëw di suufeel nit ku ñuul? kon la ngay gis ne kémit yi bokk na li nga xam ne mooy seen problème mooy dégg xamuñu lislaam. munoo xeex nag loo xamut. bala nga xeex mbir foog nga xam ko. mooy ñi nga xam ne dem na ba yeewu ba xam lislaam ko ñun kémi sa ba loolu moo leen yóbbu ñu daal di tuub nga xam ne lislaam musta am projet boo xam ne c'est un projet raciste. l'islam dès le début dafa ñëw daal di yemal li nga xam ne mooy ñëpp, nit ku ñuul ak nit ku weex moo ci yem. nit ku ñuul ak nit ku weex ñoo yem ci kanam yàlla sunu borom, ñoo yem ci diin islam. moom la yàlla subhanahu wa taala loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ci xadis boobu ne Ahmad soloo na ko mu ne yaa ayyuha nnaas ala inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid ala la fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabi wala li ahmar ala aswad wala aswad ala ahmar illa bi taqwa. xadis bi lu ci nekk ci ay kalaam, waaye ci téere bi ñoom mooy téere yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne arab la ñëwoon ngir xeexal ngir xeex nit ñu ñuul ñi, ngir di wax li ngeen a suufee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay yéen nit ñi seen boroom benn la, seen baay benn la. kii di arab gënut ku dut arab, kii ku dul arab gënut ab arab, ku xees ku xonk gënut ku ñuul, ku ñuul gënul ku xonk lu dut ci ragal yàlla. kon l'islam moom day xeex kémitis, ndax kémitis da bëgg ñu ne nit ku ñuul moo gën nit arab. déedéet, l'islam waxul arab moo gën nit ku ñuul, waxul nit ku ñuul moo gën arab. daf ne kenn ku nekk ñun ci individuellement al afraad, kenn ku ñuul kenn sa nit ku ñuul mun tax nga gëm ab arab, nekk arab mun tax nga nit ku ñuul. li tax nga mun ko gën mooy ragal yàlla. kon lii di kémitis l'islam daf koy xeex, ndax kémitis dafa ñëw indi racisme, bëgg jël li nga xam ne nit ku ñuul ne moo gën arab. su fekkee ne ngeen jàpp ne ko arab ak nit ku ñuul ñoo yem képp, kon da ngeen war a ñëw gëm ne l'islam moo leen jiitu ci loolu ci ay siècle yu bare ba fekkee seen courant bi loolu. su fekkee seen courant de pensée mooy wan ne nit ku ñuul kii nekkul dafa suufi féetewul suuf nit ku xees ki, kon xamal ne l'islam moo leen jiitu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci jiitu. encore une fois, nit ki balaa moo combattre dara foog mu daal di xam la muy combattre. kémit yi seen problème bi jiitu mooy dañoo réere l'islam. kon saa bu ñu waxee l'islam nga ñuy wax mooy l'islam goo xam ne ñoom en fait dañ leen a aliéné seen gisan l'islam. mooy l'islam goo xam ne amut, fantasme la ci ñoom. moo soo demee ci benn site boo xam ne ñu ko tuddee Tell Me More TV, ab surtout kémit la wala bu kémitisme. déggul leen li muy wax ne l'islam noonu la mel. mu ne que les Africains arrêtent de se faire manipuler. li mooy sectarisme. mooy à chaque fois nit ki dafay jàpp ne moom la mu nekk moom ci mbir yoo xam ne sa nekkoon mbir yoo xam ne normalement c'est pas dogmatique, mais mbir yoo xam ne xalaat da cee war a ibbeeku, mais ñoom day jàpp ne yow te manipuler tout de suite. débat amatul. que les Africains arrêtent de se faire manipuler. donc les Africains en fait ñoom ñoo suufeel nit ku ñuul ko mënut a xalaat. Africains yi moom ils sont tous manipulés. ba ñuy gën l'islam wala gëm christianisme gëmewuñu ko parce que dañoo am xel. kon en fait ñoom africains yi ay millions d'Africains dañoo gëm l'islam parce qu'ils ont pas de cerveau. ñoom ñeent juróom fukki nit ñoom ñoo am xel.
que les Africains allaient se faire manipuler par ces religions esclavagistes. L'islam n'a jamais été esclavagiste. Là, l'autre beneen aliénation la ak beneen contre-vérité boo xam ne ça n'existe nulle part. L'islam n'est pas une religion esclavagiste. L'islam daa ñëw fekk fi esclavage ci lu bari. L'islam def ay efforts yu bari pour que su na muy doxalee su continuer esclave dootu am ci kaw suuf. L'islam mbir yu baree bari ngir nit ki daal di cay expier péché am dafay libérer un esclave. dina am temps tamit parce que gis naa temps bi gudd na lool ñu ngi xababal sinon amoon nañu yéene dugg tamit ci li nga xam ne mooy lii esclavagiste l'islam mais lii leer mooy esclavagiste islamique amut. Esclavage islamique boo xam ne dafa ñëw basé wu sur les races mooy dañuy jël nit ku ñuul ki esclave la nit ku xees ki amut. Ça n'existe pas du tout. amut foo leen koy fekk l'islam ba mu ñëwee ba tey moo xam ne dañuy ñëw ne nit ku ñuul ki moom mooy jaam bi nit ku xees ki mooy jaam bi. mais loolu dinañ ci dellusi peut-être ci ay plus de détails. Kon l'islam esclavagiste ça n'existe pas. Et disent que ces religions barbares car beaucoup d'entre vous se voient comme étant inférieurs alors que dans cette commis se voit kiit kan moo ko wax il se voit comme inférieur. Kon moom gisinam la loolu mooy beneen problème communauté ñoom en fait ils ont un complexe d'infériorité. Ñoom dañoo jàpp ne seenum xel dañoo jàpp ne ñii ñoo leen féete kaw ñu bëgg libéré wu ci loolu. daal di former benn racisme bees jàpp ne ñi des da doon jàpp amul musulman bu jàpp ne moom moo nit ku weex moo ko gën wala arab bi ko gën. au contraire li ko l'islam jàngal mooy ñëpp a yem te moom moo leen gën. yéen yàlla subhanahu wa ta'ala ba muy jàngale sagesse ka mu jàngale mooy kan mooy Luqman nit ku ñuul la. te soo demee sax ci ñi nga xam ne ñooy yenn kimit yi dañuy ñëw di la wax ne jox turu Luqman boobu ci li nga xam ne mooy égyptien seen di la wax ne diw la. yàlla daal koy tudd mu nekk nit ku ñuul di wane sagesse di jàngal nit ñi sagesse à travers nit ku ñuul kooku. Bref muy continuer donc seen wax yëpp ci nii la day demee dañuy affirmer loo xam ne ça n'existe nulle part. seen fantasme donc arrêtez de voir comme des maudits alors que vos ancêtres tamit l'islam musta wax kenn ne noirs sont maudits. Des fois dañuy jaawale li nga xam ne moo ñëw ci bible benn bible boo xam ne ça a été nekkul Isa sa loolu la wax Jésus bible boo ne ko transformé lii histoire Sam ak li nga xam ne mooy Noah bañ ne doomu Saam yi dañoo leen maudire parce que Sam moom mooy bàyyu nit ñu ñuul ñi ak copte yi Yaafus mooy bàyyu Rom yi ki nga xam ne moom mooy Ham mooy bàyyu wala Sam mooy bàyyu arab yeeg juif yi. Ham moom mooy bàyyu nit ñu ñuul ñi copte yi Yaafus mooy bàyyu Rom yi. loolu noonu existé wul ci diine l'islam musta wax ne dafa am xeet bu ñu maudire abadan musu ko wax jegewu ko. kon l'islam moom bokkut ci di wax lu mel noonu. lii gën a firndeel ay nit lañ ñoo xam ne duñu xalaat la ñuy wax te ni war fay amee contradiction yu bëree bëri te xamuñu l'islam bari nag histoire sax xamuñu ko. déglu nee na le Coran et les hadiths dits sahih authentiques compilés par Imam al-Bukhari et Muslim soutiennent le fait que Pharaon et son peuple ont été maudits par le ciel divin représenté par Allah, le soi-disant miséricordieux. Vous devez savoir que les chercheurs de ce bas monde ont clairement démontré que les religions ont été fabriquées par l'homme en fait de corrompre les faibles d'esprit qui n'arrivent à raisonner. ñoom dañuy fàtte ne seen mouvement bi yëpp mooy xeex li ay chercheurs waxoon mais su leen arrangé chercheur la ñuy wax day doon li nga xam ne mooy preuve donte li mu wax du dëgg chercheur de ce bas monde xam nga ñan lay waxal. mais li ëpp solo fii mooy dafa indi ne kon li tax africain bi war a bàyyi li nga xam ne moom mooy diine l'islam mooy ne pharaon moom nit ku ñuul la te diine l'islam dafa ñëw daal di alak pharaon firawn kon loolee wan ne kon dañ ko alak yàlla dafa alak firawn ndaxte nit ku ñuul la. loolu mooy ko xamul l'islam xamoon ne l'islam ni ñu tudd ñuy alak avant firawn am nay arab aad thamud et lan lañ woon kon arab itam day bàyyi l'islam ndaxte peuple boo xam ne peuple arabe yàlla alagu na leen kon arabe day bàyyi li nga xam ne mooy diine islam. ci banu Israël ki nga xam ne ñooy banu Israël alquran ñëw na am ñoo xam ne yàlla am na fu mu jaare ñoom ci alkande ñi arabe comme tam day bàyyi ne kon l'islam dafa ñëw pour xeex yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy sémites yi kon jeex na kon yonent bi sam day dem kon kan mooy des kon l'islam dafa ñëw mu fait pour xeex
ban race la ñoo teg ci kaw ban race la teg ci kaw su fekkee ne parce que am na koo xam ne jàpp nga ne nit ku ñuul la l'islam tudd ne ne dañ ko alak kon loolu dafay wane ne dafa ñëw di maudire dañoo maudire ñi nga xam ne ñooy nit ku ñuul nit ki kon l'islam dafa ñëw maudire xeet yëpp te loolu kon xel mënu ko nangu. l'islam ñi mu maudire mooy ñoo xam ne dañ doon jaamu leneen lu dul yàlla sunu borom ñi mu gërëm mooy ñu doon jaamu yàlla bañ ko bokkale ak dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee bañu xeetam daal di koy bañ a nangul fan la yónnee saxaabaam ci buuru nit ku ñuul. loolu wane même racisme bi xam ne racisme de mépris sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ko l'islam jógee ko mooy dafa respecté buur boobu fonk ko ba pour préserver ay saxaabaam fa la leen yónni ne dem leen ci buur boo xam ne buur ba boo xam ne bu juste la kon l'islam jegewut li nga xam ne moom mooy racisme. kémitisme nag moom mooy racisme kémitisme mooy li nga xam ne moom mooy woote li nga xam ne mooy haine. kémitisme mooy woote woo mooy forme kémitisme yi moom mooy woote woo li nga xam ne moom mooy sectarisme moom mooy woote woo nit ñi ngir ñu dellu ginnaaw ci xalaat ndaxte bokk na li mbir yi gën a delloo nit ci xalaat mooy di contre benn mbir te la ngay contre yow xamoo exactement lan la. maa ngi jéegul ndax temps bi gudd na lool te li mu bëggoon a wax yëpp waxuma ko am na mbir yu bari yu ma préparé woon pour wax ci pour détailler ko mais mënu ma ko détailler ndaxte gis naa ne audio yu bari na te temps bi mi ngi jàll. xam naa ñu yemale fii waxtaan bi yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. résumé rek tëjee fii waxtaan wi di jéggul encore une fois ndaxte ma gis waxtu bi dab nañu lu bari mais lépp rek xajul ci benn bis peut-être dañu amoon occasion gën a détaillé indi mbir yu ñu bëggoon a indi bëggoon nañu exemple yu bëree bëri ci ni ñii di woote woo kémitisme ni ñu ñàkk a xamee lan mooy l'islam mooy dañuy xeex loo xam ne xamuñu ko li ñuy accuser l'islam yëpp day fekk ne l'islam di ci deñ ba set wecc kon daal position l'islam ci kémitisme mooy ne kémitisme day woote woo tàkkale nit ñi l'islam day woote boole nit ñi ci li leen di jariñ mooy injustice l'islam day woote woo ngir ñu xeex ko fekkee nit ñooñu dañoo war a booloo ngir xeex injustice l'islam da cay bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ginnaaw ba mu ñëwee ba mu wootee yéeféeri ñu bañal ko waxoon na leen am na benn sax ab pacte boo xam ne bu doon am ca jaahiliya suñ ma ci woowoon man moo wuyu si leen mooy lan dajaloo xeex l'injustice mais kémiti ñoom dañoo ñëw ngir xàjjale nit ñi ba injustice bi nit ñi ñuy war a xeex buñ ko mën a tee xeex. l'islam dafay tere di sectarisme mooy farfarloo am du tegu ci dëgg te loolu la kémiti di woote. l'islam dafay ŋàññ li nga mooy mamisme mooy dañuy dellu suñu maam donte xamoo sax say maam ci ñu nekkoon donte say maam la ñu nekkoon mun naa bañ a nekk lu wér waaye kémitisme dañuy wax dañuy dellu seeni maam dellu ngoo xam ne wérut te xamuñ sa lu seen maam yi nekkoon. l'islam dafay dàq lii de racisme bañ beneen xeex beneen xeet l'islam daa jël ñëpp yemale leen ñu doon benn kase waaye ñii di kémiti ñoom la ñuy woote woo mooy jàpp ne benn xeet moo gën beneen xeet ba pare jël ñeneen ñi di leen ko accuser. l'islam dafa jàngale nit ki mu xam boppam gëm boppam du am benn complexe de supériorité. l'islam la mu jëf ci xolu jullit ñi mooy amuñu benn complexe de supériorité ni d'infériorité en vis-à-vis qui que ce soit. l'islam la ñu jàngal mooy jaamu yàlla bañ ko bokkaale ak dara jaamu yàlla googu bañ ko bokkale dara fi mu ko jaarale moo ci yonent yooyu mu ko jaarale ko ca jiitu mooy aadama mooy sunu maam ñun ñëpp mujj gi Nuux muy sunu deuxième maam ñun ñëpp mu jaar ci Ibrahima ak ñeneen am ñeneeni yonent yoo xam ne yàlla yónni na leen te wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñooñu xamoo leen yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ci ñoom xamal naa la ko yow yonent yi am na ñeneen ci ñoom xamaluma la ko yonent yi musta prétendre ne sax yonent yi nekk ci alquran kese la yàlla jox révélation kon suñu demoon ba saxal ne am na nit ñu ñuul ñoo xam ne yoroon nañ lii di monothéisme te lu mën a nekk la sax lu nekk la te tudduñu ko alquran tudd na ko ndax waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne yow xamaluma leen ko kon lii di monothéisme
musta nekk benn religion boo xam ne dañ koy jox benn xeet benn peuple mbàyyi ba nga xam ne moo ca des. su fekkee ne monothéisme kon wala lii di civilisation mondiale ña ko njëkk a indi mooy nit ñu ñuul ñi te nit ñu ñuul ñi ñëpp fa lañ bawoo ko kon lii di kémétisme bi n'a pas lieu d'être ndax kon ñun ñëpp sunu maam mooy nit ku ñuul woon kon suñu nekkee ci lislaam gi kon dañoo dellu ca la sunu maam nekkoon kon ku ñëw ne nekkoo leen sunu maam nekkoon wala bëgg ko bàyyi yow yaa wàcc la maam nekkoon su fekkee ne nit ñu ñuul ñi d'après théorie ñoom ñoo civilisation nit ñu lañ ñoom lañ jóge ñoo ngi yemale fii wax ji di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu. aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu barakallah fiikum wa jazakumullahu xayran ya cheikhana waxtaan bi leer na te it jàpp naa ne matale na xam naa du ma nekk sax di def ay résumé au risque de l'altérer maanaam du ma nekk di tënk ngir bañ dindi leeraay gi nga xamante ne moom la leere ci biir développement bi man ci sama bopp amoon naa ay interrogation yu bari yu mu ne woon su ma paree dinaa ko dugal waaye dafa mel ni bi affaire bi demee ba ca pandaw la lu ci bari ñëw na ci kon léegi je pense que xam nañ lan mooy kémétisme ak fi mu jóge muy rek ñoo xamante ne dañu ne am benn courant de pensée bu ne dañoo war a dellu ca suñu cosaan dellu ci suñu cosaan te niñ koy jaaree mooy ñu xeex li nga xamante ni moom mooy diine yi nga xamante ni moom lañ fi indil muy moom lañ fi fekk muy islam ak christianisme ak ainsi de suite ñooñu la ñu jàppane ñooñu ñoom ñoo déformé li nga xamante ni moom mooy xelu africain yi maa ngi wax nag surtout ci kim ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi fii au Sénégal nga xamante ni ñoom ñoo déformé nee nañ ci seen wax maanaam xalaatiinu africain yi ba tax na li nga xamante ni moom la africain yi di subir entre guillemets religion yooyu ñoom ñoo tax ci wàllu nooteel ci wàllu retard maanaam tardé ci wàllu àdduna ak ainsi de suite et que ñoom donc ñoom ñoo jóg ngir dindi loolu jaare ko nag ci religion yooyu nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ne kun peuple bu nekk rek bu bëgg a noot rek day indi ab religion am daal di koy dugal ci biir noir yi daal leen koy nooteel loolu nag nga dindee ko ci ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne xamuñu islam ci wàllu islam ndaxte islam moom mësul woote ni diine arab la bal sax bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu woote woo arab yi daa am ñu bari ñoo xamante ni dañ koo weddi ak yeneen i mbir yoo xamante ni ñëw nga ci barakallah fiikum cheikh xanaa léegi donc xam naa comme ni ko waxee guddi na fii au Sénégal xam naa ci yow tamit fa la gën a guddee mais maa ngi bàyyi ñu ubbi groupe bi su ko defee képp koo xamante ni am na question mu dugal ko question yi lu mu gën a gaaw rek nga xamante ni bu mu dépassé 30 à 40 secondes comme ça après cheikh bi incha allah dina ci ñëw bu soobee yàlla. te sànq ci début bi dama prévoir woon def question yi ba pare après képp ko am contribution dugal ko waaye comme instant bi dafa xaw a guddi fii te xam na am na ñoo xamante ni peut-être bëgg nañoo tëdd léegi képp ku am contribution tamit mën nga koo dugal donc képp ku am question mën nga ko dugal képp ku am contribution mën nga ko dugal su ko defee nga préciser rek début bi su ko defee ñu mun a xam voilà question yi nag mën naa dem ba xam naa ca kanam képp ku am question daal fii ba suba ci fajar incha allah
mën nga ko poser cheikh bi bu amee jot incha allah dina ci ñëw. barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. man ma ñëw peut-être ñëwaat ci ay yenn question yu ndaw rek di ko laaj cheikh bi mooy ci fi ñu toll nii ci réseaux sociaux yi surtout Sénégal gi nga xamante ne moom la ñu nekk nan la ñu mën a xàmmee nit koo xamante ne maanaam day woote ci kémitisme ba pare di ko nëbb wala bu feeñul lool daal nan lañ ko mën a xàmmee nga xamante ne ci waxam wala ci jëfinam ak genre demee noonu dinañ mën a njort ne wala ñu xam ne daal kii de ci wàllu kémitisme lay woote ba nga xamante ni peut-être di nga mën a di nga ko mën a moytu. ak it xam naa ci même question boobu rek nan la ñu mën a def ba moytu mbir yooyu nga xamante ne difficulté bi mooy dafa xaw a lënkaloog lu ñu naan maanaam sensibilité wu maanaam xeet sensibilité wu xeet ñu ñëw wax la ni la maanaam africain yi ñoom la ñuy def nii wala kii moom la ñuy def nii immédiatement nit ki day am tendance daal di koy yóbbu ci xeexu couleur comme ni nga ko waxee ci sa yenn audio yi ci kaw moom mooy benn question bi mooy kémit yi li ñu wax ne maanaam dañoo jàpp ne ñoom peut-être dañoo war a dellu ci seen civilisation dañoo war a dellu ci seen civilisation ancêtres yi comme ni ñu ko waxee entre guillemets pour mën a peut-être retrouver waat seen identité génn ci nooteel gi ñu leen noot nii ak xeeb gi ñu leen xamante ni moom lañ xeeb daal di tamit retrouver peut-être seen place ci civilisation mondiale. waaw dama doon laaj ndax méthode bii nga xamante ni moom la ñu def maanaam xeex diiney islam daal di yaakaar ni moom mooy aliéner les personnes ak christianisme ndax dellu googu ñuy dellu ci seen cosaan yi maam loolu sax am naa si question parce que cosaan googu nan lay demee dellu googu nan lay demee parce que daa bari pour man cosaan googu dafa bari lan jaamu gi nan lay demee ndax dellu googu tax na ñu génn ci nooteel gi nga xamante ni ñoom moom la ñu wax ne moom lañ ñu noot. barakallahu fiikum. barakallahu fiik xam naa laaj yu nga laaj ci di aju ci naka la ñuy xàmmee ab kémit boo xam ne dafay nëbbatu xam naa may fàttali benn mbir rek mooy ne jëmmi nit ki daal di askanale boppam ci nit ñu ñuul ñi en tant que suñuy maam loolu jëmmi loolu rek nekkut amul luñ ciy ŋàññ jëmmi ne africains yi dañoo war a xam seen identité en tant que nit ku ñuul loolu amul lu ci nit tamit di ŋàññ xam sa histoire tamit amul lu ci nit di ŋàññ waaye nag lii di histoire lii di doxalin nit ku mu munti doon rek nekkut ne la muy doxalee lépp ci lépp wér te loolu ko jàpp naa ne kuy xalaat li nga ko xam fekkee da nga jël tubaab yi la chaque ne bokk na seen histoire ñu nekk ñoo xam ne dañoo jël ay nit jàpp leen jàmm bokk na seen histoire ñoo coloniser ay nit foog ñu jàngal seen i doom histoire boobu ngir ñu xam ko waaye ça pas dire nag seen i doom kon dañoo war a wëlbatiku ne suñuy maam dañ doon jàpp nit ay jaam kon ñun dañoo wëlbatiku war a jàpp nit ay jaam loolu foog ñu bàyyi ci xel kon delluwaat ci histoire xam ko xam say maam li ñu doonoon ça pas dire que sa maam la ñu doonoon lépp c'était idéal comme ni ko gëmit yi di jàppe ne civilisation africaine c'était parfaite. Il n'y a pas une civilisation parfaite. Si la civilisation était parfaite kon du mus am déclin. La civilisation humaine est imparfaite. Il y a des choses yoo xam ne c'est des choses à prendre, il y a des choses à délaisser kon xam ko c'est pas un problème. beneen mbir bi tam ñu war ci bàyyi xel mooy dafa am mbir yoo xam ne faw nit ki moom am ci pas-pas bu dëgër këcc am mbir yoo xam ne daa ibbeeku am ci pas-pas bu dëgër ne lii la lu tranché la day delloo xalaat ginnaaw mooy lan mooy dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañ koy tàqale lislam daf koo tàqale maa ngi koy tudd lu bare bare
mooy Pascal boo xam ne wax naan le cœur a ses raisons que la raison ne connaît point dafa tàkkale ñaari mbir yu am solo mooy dafa tàkkale lii di l'intellect ak l'affect am na loo xam ne c'est le domaine de l'affect mooy lii transcende nit ki mooy li nga xam ne c'est le domaine de la métaphysique nit ki daf koy gëm rek yàlla moo ne yonent nee na nga gëm te amut loo ci mën a dute doo dute su fekkee ne si ci doute nga jógee comme li nga xam ne mooy doute cartésien ba egg ci gëm-gëm googu noonu dootul nangu doute loolu da ngay am idée boo xam si idée c'est une idée tranchée am ci loo xam ne nag domaine u intellect la xalaat la gisin nag saay bu demee ba nga bëgg koo jàppee dogme foofu la problème di amee foofu la intolérance di amee foofu la nit ñi commencé di xiiroo di ŋaayoo kon loolu ñu xam ne domaine bi ñuy waxee ni domaine histoire la te domaine la boo xam ne xel ak xalaat ak ay hypothèse ak ay théorie moo koy def te loolu yëpp ci xel la dellu te nit ku nekk dañ ci am ca gisin kon gisin bu nekk danga ko koy nangul donte mën ngaa débat donte mën nga ci am sa gisinu bopp kon foo ñu bàyyi xel kémétisme bi nga xam ne moom lay ŋàññ mooy bii nga xam ne dafa jël mbir yi nga xam ne dañ koo teg ci table bi moom ay controverse mu nekk ay débat bu ibbeeku ñu bëgg koo jël def ko dogme boo xam ne dañ naan lii la ku gëmut lii da ngay dem sa yoon ku gëmut lii am fu la dëkkal. waaw ñu ngi may wax ne groupe bi c'est toujours fermé bon bu ko kenn benn administrateur mën a ubbi pour question yi barakallahu fikum. léegi nag kimit boobu noo koy xàmmee su fekkee ne dafay nëbbatu ni nga koy xàmmee rek mooy xàmmee kimit bi nëbbatuwut ngir nga xàmmee kuy nëbbatu foog nga xam na mu mel su nëbbatuwut soo xamee na mu mel su nëbbatoo lu ca ruus di nga xam ne kon kii la loo ca gis rek muy càpp di nga xam ne kon kii moom day nëbbatu waaye xàmmee naa ko te kimit bi nga xam ne nëbbatuwut dafay loo xam ne dafay feeñ ci ay waxam mooy chaque fois suy wax dafay rationaliser mbir yi mais bàyyi xel benn mbir bu baax a baax soo xoolee au fond kimit bi nga xam ne moom la ñuy wax ñun da ngay gis ne ci discours am doo ciy gis muy stigmatiser les occidentaux loolu day doon commencement rek mais li muy insister tout le temps mooy l'islam et les arabes da ngay gis ne en fait c'est quelqu'un qui est aliéné en fait aliénation boobu du ko yëg mais day jàpp ne ñeneen ñi ñoo aliéné mooy lu jëm ci même sa lecture du monde en fait c'est une lecture occidentale su ñëw di critiquer l'islam la muy critiquer l'islam mooy exactement li nga xam ne occidentaux yi teg nañ ko pour bëgg a critiquer l'islam wala li nga xam ne occidentaux yi jàppee nañ ko l'islam te lay jàppale l'islam mooy les religions abrahamites mooy religions yi nga xam ne ñoo jógee ci Ibrahim fa lay tàmbalee moom théorie yëpp mu def ko foofu te l'islam musta wax ne monothéisme Ibrahim la jóge monothéisme ci yàlla la jóge ci Aadama moo ko ci indi dañuy gis à chaque fois kon day insister sur l'islam et les arabes mais li tuba occidentaux yi def chaque fois da koy jéema saa yi boo ko nit ñi tuddee moom da koy def mu nekk yoon pour ne arabes yi tamit ils ont fait pareil kon moom en fait dafa am benn travail bu mu bëgg a def mooy plus que africain bi ça a été sûr mooy théorie tabula rasa yi arabes yi defuñu ko jullit defuñu ko mooy wax ne liste africain yi mosuñu am civilisation arabe yi mosuñu ko def l'islam mosu ko def te ñoom suñu waxee arabe mooy l'islam ñu ko jàpp esclavage arabe mosu ñoo ñëw Afrique nga jàpp noirs yi esclaves en tant que les noirs yi ils sont destinés à être des esclaves jamais arabe yi mosu ñoo ñëw coloniser les pays africains jamais donc il sait que africain bi suñ ko indilee loolu yëpp automatiquement day am nañu gis bu négatif par rapport à l'Occident mais ñoom loolu da ngay gis ne nekkut moo leen yitteel li leen gën a yitteel mooy insister ci dara moo tax à chaque fois dañuy comparer l'esclavage les arabes aussi ils ont fait l'esclavage le christianisme dañ ciy jaar jàll rek mais christianisme plus que christianisme ñoom seen église yi c'est dans wala bokk l'église a participé ci esclavagisme partie colonisation dans la Bible am na ay parties yoo ne c'est raciste il faut qu'on fasse la même chose pour que aussi on dise la même chose sur le Coran kon da ngay gis ne kii di kémit bi nga xam mooy làkkatu
yenn saa yi da ngay gis ni sooy xool ay waxam da ngay gis ne dañuy insister trop pour mettre une haine du noir envers l'arabe plus qu'il le fait par rapport au français wala par rapport à l'Occident. Kimit bu làkkatu mooy dafay radical mooy Cheikh Anta Diop mooy Cheikh Anta Diop c'est comme un prophète du accepter benn critique ci Cheikh Anta Diop toutes les théories de Cheikh Anta Diop sont exactes li nga xam ne kimit bu làkkatu saa yi boo ko contredire ci waxam mu taxé la aliéné taxé la li nga xam ne mooy koo xam ne mënta xalaat parce que loolu c'est plus simple en fait fekkee ki ngay waxal da nga koo taxé de quelque chose en fait parce que xam nga ni mënoo koo convaincre ci idée li gën a yomb mooy nga taxé ko wax ko c'est aliéné c'est fini donc il y aura pas de débat li nga xam ne tamit kimit boo xam ne mooy kimit bi ñuy wax da ngay fekk ne à chaque fois seeni bagage yu tuuti lay doon mooy ci wàllu àdduna ci wàllu diine la muy prétendre ak la nga xam ne moom mooy soo analyser boo xam di nga ko ca fekk dañu gis ne c'est différent mais loolu yëpp en fait moom la ñu xam ne kimita benn ci yooyu nag ak yeneen yu ma tuddul su fekkee dañ nëbbut sax di ngis da ci feeñ mais lii gën a feeñ mooy à chaque fois day insister ci bëgg a wan ne nit ku ñuul ki li ko dal yëpp l'islam la fa mu insister wane l'islam dafa am def nit ku ñuul te l'islam musta def dara nit ku ñuul ndaxte l'islam ci boppam dafa nekkul couleur l'islam ci boppam ci aslu ba su fekkoon ne nit ku ñuul ñi kese ñoo nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam taxaw tàkkalewu ci li nga xam ne moom mooy l'islam tàkkalewul nit ku ñuul nit ku xees ak nit ku bleu l'islam gisee noonu ki nga xam ne mooy gisee mooy kimit bi moo ne suy liir l'islam noonu la koy liire. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah Cheikh Mouhamadul Fadil cheikhana waxtaan wi am na solo lool te xam-xame te laal jamono lool dëppook jamono lool macha allah nekk loo xam ne lu actualité la yàlla yàlla sàmm leen te aar leen te gën a yokk xam-xam bi macha allah am na solo lool wax dëgg yàlla moom amul lenn luñ cay dolli lu dul rek di gën a firndeel li nga xam ne moom la cheikh bi doon wax man moom sama kàddu dama koy def ñaari xaaj lenn li commentaire li ci des laaj la ma njëkkee li ñuy wax ma njëkkee ci commentaire bi cheikh bi dafa maanaam ñëw ci ay tomb yu am solo ci bunt bii ñu soxla ko lool ndax dafa dëppoog jamono ji dafa dëppoog li nga xam ne diine jooj ñuy wax kimétisme commencé ne ko tasaare tey ji temam bi dafa laal foofu lool lu mat a bàyyi xel di ko digloo ko digluwaat ndax man damay jàpp ne léeg-léeg audio yi ñuy wax naan daa gudd soo ko guddalee nit ñi duñ ko diglu wala dañuy tàyyeel loolu dama jàpp ne ci càggan gi dafay dellu rek ci doomu aadama yi waaye delluwul ci kiy wax ma jàpp naa ne képp koo xam ne diine ñor na la lislaam ñor na la sa bëgg nga jariñu jàpp naa ne lu ab son gudd jariñ yi moom dara wur la koo xañ kon buñ doon dem ba suba itam njariñ rek lay doon incha allah yal na yàlla sàmm cheikh bi kon cheikh bi ni mu ko jàngalee ñu xam ne kon kimétisme gi la ko laloon ak jéggi dayo da caa am maanaam ak xeebeel guñ leen xeeboon ba jàpp ne ñoom wàllu civilisation amul ci dara amul lenn luñ participer ci àdduna bi moo tax ñu jug gëmloo nit ñi ci ne maanaam nit ñi ñuul ñi am nañ civilisation am nañ ak participer bu baax a baax ci àdduna bi am nañ xadaara am nañ saqaafa am nañ lépp loolu nag moo leen jàpp bañ jàpp ne faf nag ñoom rek ñoo ñi am civilisation keneen ku dul ñoom rek yow sa jëm bopp ci ñoom ngay topp yemun foofa ñu jàpp ne faf sax loolu mooy
mooy li baax foofu. kon dañoo jégg dayoo ci mbir mi jàppe ko léegi muy diine, jàpp ne li nga xam ne mooy la seen maam yi nekkoon te mooy jaamu ay xërëm, jàpp ne loolu moo di diine. nga xam ne ña ca tane xaw a tane akus néew mooy ñi nga xam ne dañoo gëm lislaam ba noppi di défendre der bu ñuul bu ca parparloo amut, maanaam gëm li la yàlla, maanaam li nga xam ne suñu borom dala ko def mu neex la, nga bañ kenn ku la xeeb, ngay bind di leeral seeni injaazaat yi nga xam ne def nañ ko, loolu wàññiwu dara. waaye boo xoolee seeni mbir nag ni ko cheikh bi waxee, dëgg-dëgg fa mu jëm moo di maanaam màbb lépp loo xamee ne luy nuru diine la ci kaw suuf, jàpp ne li seen maam yi nekkoon te mooy jaamu ay xëram ci loolu la nekk. loolu mooy li baax, mooy li wér. kon loolu mat a bàyyi xel la. ñaareel bi moo di ne li cheikh bi wax lu am solo la, fa wax lu am solo, mooy ñoom xamuñu lislaam. foofa dama ci leeral benn kàddu. waaw ñoom méthode bi ñu jël nii méthode la boo xam ne contraire bi lay def, day tax ñu gën ñoo xeeb, ndaxte dañuy wax mbir yoo xam ne c'est délirant. ba may préparé waxtaan bi maa ngi dem ci yenn site yoo xam ne site ñu mel ni ñoom ci wàllu tubaab bi dañuy indi mbir yu bari yoo xam ne di leen ci saboté, mooy ay affirmation yoo xam ne c'est des affirmations yoo xam ne mënut a doon affirmation scientifique, c'est juste des affirmations gratuites. C'est délirant, dañuy tax ñu jël leen a xeeb. te Cheikh Anta Diop ci boppam moom mi nga xam ne moom moo ci moom la ñuy dellu, moom ci boppam waxoon na lan la jàppee moom kimit, mooy ki nga xam ne dafay participer, mooy africain bi tey jii xaaruñu ko ci ay wax, xaaruñu ko ci mu nekk koo xam ne dafay ñëw daan sunu maam moo def sunu maam moo def, déedéet. fi nga xam africain bi mooy mu xalaat, mooy bu daal di la maam defoon mu def ko wala def lu ko raw, mooy ci wàllu philosophie, ci wàllu science, ci domaine yëpp africain bi ñëw prouver loo xam ne kenn du ko mën a du ko gam-game. mais ñoom dañoo jàpp ne mbir mi yëpp, te loolu taxoon renaissance africaine bi ay nit initié ko, mais ñoom dañoo jàpp mbir bi mooy sunu maam defoon na, sunu maam defoon, sunu maam defoon, loolu tax ñu gën laa xeeb rek. rawat na fekkee na ngay waxee sunu maam defoon na moom waxin la goo xam ne du basé wu ci daal, ndax ki mit yi nii dafa nekk ñoo xam ne sax la ñuy wax sax maîtriser wuñu ko, maîtriser goo xam ne nit ki mën na leen déggu sax ba jëriñu ci ñu ko xam la seen maam defoon. ndax dañuy enfermé wu ci benn sectarisme, ci benn dogmatisme boo xam ne mooy empêcher nit ki mën a xalaat ba mën a jël sax la sa maam defoon wala wax ne nga xalaat ci daal di koy remettre en cause su fekkee loolu nga ko remettre en cause, améliorer ko su fekkee war nga ko améliorer. mais sa maam la mu defoon lépp dafa parfait, te sa maam la mu defoon sax amoo fa normalement tey ñoom fa ñu waroon a def mooy fa Cheikh Anta Diop jaaroon ba commencé ba liggéey, ñu jël liggéey ba daal koy améliorer, mais dañoo jël liggéey boobu def comme liggéey bu parfait, kon dootuñu ko améliorer. toog rek nag sunu maama defoon jël ko def ko racisme. kon seen méthode bi méthode la moom day delloo africain yi ginnaaw, mais du leen jariñ. waaye la waroon tax mooy africain yi xam ni kat ñun amoon nañ ay maam yu defoon, kon mbir mi nekkatut fekkoon nit gëmoon na ne nit ko ñuul moom dafa juddoon rek ngir des ginnaaw, mu xam ne kon ñun mosuñoo des ginnaaw, kon am na jamono ñu nekkoon ci kanam. loolu daf ñuy permettre kon en tant que nit ko ñuul ñu daal di jéem a fexe delluwaat nekkaat ci kanam, mais nekkaat ci kanam googu noonu du jëmmi concours ak beneen li nga xam ne mooy beneen race, mais ku nekk yow la nga gëm wala la nga nekk, soo waxee damaa bëgg a nekk ci kanam ñëpp ay boolanoo nekk ci kanam, adduna bi daal di jëm kanam. te encore une fois même notion de race jamono ji ñu bari dañ koy remettre en cause, ay spécialistes yu bari dañuy remettre li notion de race en cause. te remettre notion de race en cause en fait c'est revenir ci l'islam jàngale woon, ndax l'islam ne gisee jàngalewul race. shu'uba wa qabaa'il sax kenn du ko tekkee race, ndaxte su fekkee ni ñëpp même origine lañ, kon mënta ñëw notion de race ça ne peut plus exister. On peut parler de notion de race que avec les animaux, mais l'autre mais moom kenn mënut wax race, wala boog tout l'être humain bépp dañ leen jël ñu nekk benn race. sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar. waaw lii di baat bi di kimit wala kem wala kam wala xem ci nan lay ban baat lay nduroo ci wolof, wala am na solo ndaxte dafa bokk ci mbir yi nga xam ne Cheikh Anta Diop moom gisinam la ci égyptologie, ginnaawam saxalee ne ay nit ñu ñuul lañu woon. dafa tamit am yoon boobu da ko jël ci waru langue, moo dafa gis ne langue yëpp en fait langue africaine yëpp benn origine bi la,
kon ils se rejoignent moo tax ci noonu baat boobu nag dañ ko jéem a retrouver ci làkk yépp wala làkk africain yu bari bokk moo tax ñu jéem ko retrouver ci wolof ne mooy dëppook ne mooy xëm waaw loolu après c'est le jugement de la personne parce que xëm ndax mooy lu ñuul ndax su fekkee ne tamit da nga jàpp ni kon xëm wala moom doon tuddi lu ñuul xëm la ko doon tuddee kon un autre problème se pose parce que histoire moom wala boog li ñuy affirmer moom nit da war a di xalaat le problème qui se pose mooy kon est-ce que dañuy jàpp ni kon nit ku ñuul en fait c'était autre chose qui est devenu noir alors que normalement à la base ñoom li ñuy défendre mooy nit ki ñuul ki moom nit ki ci boppam à la base il est noir kon soo bëggee jël xëm ne fala mooy latan tudde ko xëm mooy ñuul gi mu ñuul te ñuul googu moo dem ba africain yi tuddee seen bopp ñuul mu jógee ci xëm loolu tamit ça peut yeneen ça pose d'autres problèmes ak d'autres questions mais ala kulli xaal ñoom li ñu del ne moom moo dëppoo kem boobu noonu mooy xëm wallahu alam. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk al Furqaan Cheikh Fadel Cheikh bi jazakallahu xayran mbokk yàlla fay la yiw ba man de amoon naa benn laaj mooy nit ñi woote ci wàllu xeet ak askan maanaam fii moo dëkk man sama réew dama gis buñ koy defee ci turu diine nga xamante ni nit ki dafa bëgg nekk ci lislaam moom weddiwul lislaam waaye dafa bëgg nekk ci lislaam boo xam ne lislaam noir lay doon lislaamu Sénégal ñu ñege ko ay baat nag yu garaaw a garaaw yow mi topp Qur'an ak sunna bu leer naññ mboole melakaanu lislaam yi bu dee jigéen juy muuru bu dee góor bu yar sikkimam wala yu mel noonu ñu naan leen yi ay aaday naar la di wax ne yéen da ngeen topp naar yi ñage ko baatu ñooñu gën magi démb waaye ñoo leen gën magi tey maanaam baat yooyu ndax jegewul kimit même bu fekkee du doon benn ndax jegewu ko daal baat yooyu ak baat yooyu moom ban gravité la am ak fan la mën a yóbbu nit ki. Cheikh Amar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar waaw sa laaj am na solo lool sa laaj dafay dellu ci benn mbir bu am solo mooy ci wàllu extrémisme dañuy gis soo seetantal bu baax a baax dañuy gis na chaque fois dafa am ci loo xam ne ci lay moo koy indi mooy baat bi sax ëppal waaye ëppal googu noonu pour mu am foog nit ki replier wu sur soi wala replier wu ca la nga xam ne moom la enfermé wu ca la muy ëppal te pour mu enfermé wu ca la muy ëppal foog mu am ab koo xam ne moom mooy bouc émissaire mooy foog mu am koo xam ne daf koy eenal foog mu am ne koo xam ne da koy jàpp ne moo ko teg li ko dal lépp foog mu rejeter dara soo jëlee groupe extrémiste am ci l'islam dañuy gis ne à chaque fois dañuy insister balaa ñoo nit ki balaa mu def jiyee foog ñu bañ loo ko lu baree bare ci xolam ba mu bañ loolu ngir ñu mën a koo def loolu mu ëppal ci mbir mi suñ ko bañ loolu jàpp ne àdduna bi ñëpp dañuy complot contre moom ñëpp li mu nekk ñoom ñoo ko def su boobaa mu mën a mu retiré wu replier sur soi su duggee def jiyee te du comme si ça ñam koy defal amul lépp lu mu sikk ak ñoom soo jëlee parti yi nga xam ne parti politique yi les partis extrémistes droite et de gauche à chaque fois tu vois que noonu lay doxee soo jëlee droite bi la ñuy suuxat ci xolu nit ki ba mu leen a jàppale mooy eenal ke mooy étranger bi jàpp ne moom mooy problème yëpp moom moo ko indi caricature ko ñii nag nga xam dañoo ëppal ci ay nit il fallait tamit kon ñu trouver bouc émissaire te trouver ñu bouc émissaire lu dut ne mooy lan mooy diine arabe pour ñu mën a replier wu ci la ñu gëm foog ñu jël ko mu nekk koo xam ne dafay spécifique te la ñu gis mu mën a gis mooy naa ne mooy nit ku ñuul la c'est la nit ku ñuul la kon la nga xam ne mooy contraire bi la ñu war a bañ la ñu war a rejeter mooy arabe bi loolu nag moom moo waral kimi di benn ñëwee dañ fay fekk sensibilité boobu ñu appuyer ci te l'africain moom ci boppam
ba tey problème mu da koo dal mooy dafa replié ci boppam parce que li mu subir moo bari mais foog mu trouver benn bouc émissaire léegi bouc émissaire boobu léegi mooy doon ki nga xam ne moom mooy tubaab bi ak naar bi mais puisque tubaab bi moom daf ñoo jàngal ba ñu aliéné wu foofu mu aliénation am lu ci lu bari kon tubaab bi lañ ko jàppee li nga xam ne mooy xarit ka mu def noonu ñun bu ko def noonu mooy l'islam googu nag pour ñu justifier def ko noonu parce que ñu ay islam ay musulman lañ mënuñoo jël islam def ko noonu kon foog ñu trouver benn loo xam ne moo ñuy tàkkale ak li nga xam ne mooy l'islam ñeneen ñi mooy ñeneen ñoom lañ nekk l'islamu arabe la. Je sais pas si explication bi leer na wala leerul mais loolu mooy waral ñu appuyer foofu kon ngay gis ne kimit dañoo ñëw appuyer ci sensibilité boo xam ne amoon na fi sensibilité ba lu ko indi mooy ëppal gi ñu ëppal. mais surtout nag ñàkk xam diine l'islam ndax ko gisee noonu da nga xamul diine l'islam te da ngay nekk ci contradiction yu rëy ndax diine l'islam dafa nekk diine boo xam ne dès le début il s'est voulu universel nekkul loo xam ne dafa ñëw au début daal di ne c'est pourquoi ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi wala Bible trouve des problèmes par rapport ak attaques yi leen di kimit di attaquer parce qu'en fait au début avec ces religions c'est des religions en fait ñi mu ko taxoon a jóg mooy benn peuple déterminé donc dañ ciy gis da ciy sàpp peuple bi après ñoom dañoo gis ne mbir yi mën na gën a yaatu ñu la di ko yaatal daal di signer ay pacte avec les païens mais day gis ne donc la Bible c'est juif que ce soit l'Ancien Testament ou le Nouveau Testament mais l'islam nag moom depuis le début c'est un dafa nekk benn religion c'est universel donc dès le début dafa jël lépp luy connotation territoriale wala raciale c'est-à-dire teg fële indi benn religion boo xam ne universelle la ñëpp a ci bokk moo tax xam l'islam da ngay xam ne l'islam ci texam c'est clair que dara safu ci sàpp il fallait que mu nekk ci benn langue mu nekk langue arabe ki muy yónni nit lay doon nit ki mënut a doon ab extraterrestre kon il fallait que mu nekk wolof ou arabe ou juif yàlla def dari tànn ko neex mu nekk arabe loolu kese moo ci nekk arabe waaye la ci des la nekk ci biir moom lépp l'islam la du daray arab loolu la kon li ko yore rek mooy ñàkk a dégg l'islam te wax ju garaaw la wax joo xam ne ju doy waar la ndaxte dafay dellu ci weddi li nga xam ne mooy aslu islam. quant à kii di Kémi Seba dafa évoluer li nga xam ne mooy ci gisinam ko doon topp avant gis évolution boobu Kémi Seba ba muy doog a ñëw la mu formé woon mooy la tribu Ka boobu noonu ba mu koy doog a formé dafa doon woote li nga xam ne mooy suprématie noire il y avait une forme de racisme et d'antisémitisme moo tax sax après ñu daal dissoudre li nga xam ne mooy tribu boobu après Kémi Seba il a évolué ci lu bare loolu moo ko yóbbi sax mu daal di tuub dugg ci l'islam mais avant de rejeter toutes les religions même vision mais après il a évolué dans sa pensée koy déglu léegi gis ne il a beaucoup évolué te bon kémitisme maintenant c'est plus concentré sur li ñu tuddee panafricanisme parce que am na ñoo xam ne ci côté boobu la mais côté politique des revendications plutôt politique pas des revendications religieuses mooy ñi koy représenter Sénégal sax ci loolu lañu nekk même si après di nga retrouver les mêmes sources mooy dinañ wax Égypte Cheikh Anta Diop que ñi dëkkoon Afrique comment ça s'appelle noir yi la woon civilisation et cetera dinañ dellu ci loolu mais ci wàllu gis bi gisee ci jullit ñi dafay wute parce que am na yeneen kimir yoo xam ne sax ñoom ils font tout pour montrer en fait que l'islam dafa correspond exactement ak li nga xam ne moom la égyptiens yi nekkoon dem naa ci benn article koo xam ne dafa jël lépp loo xam ne ñu ngi ko wax ci islam di wonewaat ni mu correspondre ak li égyptiens yi nekkoon donc am na tamit cette forme de kémitisme qui existe kon loolu mooy li aju ci sa laaj bi naam. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Alfurxaan ñu ngi leen di leen ziar xam naa di jéggalu rek ci retard bi nga xamante ni presque tëj nañu thème bi ñu ci ñëwaat waaye dañuy dugg rek pour remercier Cheikh Fadel mi nga xamante ni moo doon def exposé bi thème bu am solo bi nga xamante ni ci définition kémitisme indil nañu évolution wam origine am ak position islam kon Cheikh Fadel macha allah yal na yàlla dëgëral
xam-xam bi yokk ko dëgëral sa taxawaay incha allah di remercier tamit Cheikh Abdoul Khadr ci modération bi nga xamante ni moo ko doon assuré Cheikh Mourtala Niang aussi ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax Cheikh Fadel li nga wax am na solo lool ci kémitisme man personnellement li ma ko jàppe mooy sentiment de haine boobu nga xamante ni ñoom ñu ngi koy véhiculer pour man c'est un sentiment d'infériorité bu yàgg de complexe ak maanaam ñàkk am assurance ci sa bopp man loolu laa koy jàppe loolu laay jàppee forme de kémitisme bi nga xamante ni moom lañ bëgg a indi nga xamante ni dañ ci bëgg renier les religions yi nga xamante ni ñoom ci seen bopp dañ naan les religions abrahamiques waa donc loolu lu doy waar la ba pare ma gis ci tamit ci ñoom maanaam une certaine malhonnêteté intellectuelle ndax malhonnêteté bi mooy lan dama jàpp ni su fekkoon dañuy ñëw di rejeter ay religion yoo xamante ni maanaam bëgg a rejeter islam bëgg ko taxer de maanaam que ni religion esclavagiste la yu demee noonu alors que ñoom duñ la indi fenn ci maanaam ci alquran wala ñu indil la fenn ci sunna tegal la daani la maanaam verset bi wala surat sangam moom moo maanaam moo indi esclavagisme boobu wala moom moo doyadal nit ku ñuul donc doo ko gis donc duñ la ko indil souvent fi ñuy basé wu mooy lan benn fausse histoire boo xamante ni fi ñu ko jëlee ci mbirum ci histoire yonent yàlla Nuux ak doomam bi ñuy wax Cham donc dérivé fa ay mbir daal di dem ba daan ni waaw comme kooku nee nañ il est maudit kon ñun tamit loolu c'est une histoire montée de toutes pièces donc loolu pour man maanaam malhonnêteté intellectuelle la parce que à partir de là mënoo fa jël une histoire boo xamante ni déjà c'est pas vrai nga bëgg ko jël daal di juger ci yeneen religion yi juger ci islam ci boppam donc man noonu laa ko jàppee beneen bi mooy ñoom li ñuy wax ci mbirum dellu ci suñuy cosaan soo leen di wax nag ñu ci bëri dañuy camouflé wu dañ naan la noonu kémitisme jógul pour xeex islam jógul pour xeex religion abrahamique yooyu mais dañuy jóg pour lan la renaissance am na temps keroog bu ma ci lire bu ñu naan la renaissance des spiritualités africaines lan mooy spiritualité africaine donc lan mooy spiritualité africaine donc mbir la moo xamante mu doy waar la parce que même su fekkee dañ dellu suñuy diiney maam ban diiney maam la ñuy wax tamit ndax bu yàgg bala bi nga xamante ni ñu ngi ko daan vivre dans l'Égypte pharaonique comme ni nga ko waxee démb nga xam ni seen ñooñu seen yàlla yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee woon ay Osiris ay Horus ak yu demee noonu nga xam ni dañu jàppoon ni ñoom pharaon bi ci boppam dafa am prédestination royale nga xam dès le ventre de sa mère nga xamante ni donc yàlla yi ñoom ci seen bopp ñoo ko fi teg dem ba considérer ko yàlla ndax loolu maanaam ndax ñoom ci loolu la ñuy woo wala ndax maanaam suñuy religion ceddo yi nga xamante ni moo nekkoon fii en Afrique parce que man ci ñoom gis naa ci ñoo xamante ni maanaam dina am divergence parce que man gis naa ci ñoo xamante ni dañuy delluwaat dañ naan suñu ethnie par exemple le Joola danaan man damay delluwaat ci bois sacré bi mais wolof bi tamit day taxawaat daan ni man damay dellu ci xàmb yi donc bu boobaa diversité boobu nekk na loo xamante ni lu doy waar kon maanaam ñàkk a jàng islam moo leen indil li mel nii parce que su fekkee
xam nga islam ba pare di ko dund dëggantaan di nga xam ni maanaam islam ci boppam daf la jox liberté waaw daf la jox liberté yow doo am benn sentiment boo xamante ni d'infériorité envers qui que ce soit su dee nag da ngaa maanaam da ngay basé wu ci alxuraan dëgg-dëgg gëm sunna dëgg-dëgg gëm diine islam dëgg-dëgg di nga xam ni islam ci boppam moom da laa jox liberté amul doo complexe doo am complexe devant personne donc am na solo bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jéggalu nag ci retard bi xam naa dañ ne woon loolu xëy na ñu am luñ ci indi rek comme contribution incha allah barakallahu fikum salaamaaleykum macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi sant yàlla ci jàppandal gi mu ñu defal ci séminaire bi nii mu tàmbalee gumde macha allah yàlla na continuer noonu leer na nañ de waxtaan wi boo yeboo ni képp ku bëggoon a contribuer sax man jàpp ma ni am nga fooy mën a jaar ndax Cheikh Fadal hafizahullah mboolem luñ soxla woon a xam ci kémitisme indi na ko mboolem lu nekkoon ci sa xel sax nga naan bu waxtaan wi jeexee ma posé ko question indaale na ko teggi na mboolem tuuma yi kémit yi di tuumaal l'islam ci seenu ñàkk a xam ak seenu ñàkk gëstu l'islam ak contradiction yi leen dal ci seeni idéologie yi ñuy tenir waxtaan wi xam nañ lan mooy kémitisme ci origine am lan mooy kémitisme ci définition am lan mooy kémitisme ci évaluation am ak idéologie am lépp leer na ci waxtaan wi kon duñ mën a def lu may wax ni ko fa jazahullahu xayran di ñaan mbokk yi te xam naa ni loolu sax mbokk yaa ngi ci ab soññee la rek muy audio yi ñu fusionné ko am yéene dugal ko ci réseau yi julliti yàlla yi jot ci amaana koo xamante ni amoon nga ci problème waxtaan wi moom boo ko dégloo dina ubbi sa bopp ba nga xam ni yàlla day bi mu xoolee àdduna ñëpp nekk ci alkande benn buum rek la leen yoor boo xamante ni ci lañ mën a jaar sauver mooy lislaam keneen ku la wax leneen xañ na la njub keneen ku la wax leneen xañ na la mucc àdduna bu ma ko doon misaal dafa mel ni ay nit ñu nekkoon ci gaal benn bateau di tukki doon ay centaine de personnes ñu dem ba en pleine mer naufrage am fa gaal ga def ni bateau la Joola defoon daal di diig nit ña ca nekkoon ñëpp commencé di bëgg a lab mu am benn hélico bu leen tiim wàcceel leen benn échelle boobu rek lañ mën a jàppandu yéeg mucc àdduna boo ko doon misaal nii lay mel échelle boobu yi nga xam ne moom la hélico bi tiim leen wàcceel leen ko mooy lislaam mooy li yàlla wax ni aadama keroog ba mu defee la mu def mooy lekk garab gu ko suñu borom tere woon yàlla subhanahu wa taala daf koo génne aljanna wàcce ko ci kaw suuf ginnaaw bi mu ko jéggalee ndax jéggal na ko fa talaqa aadama min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi waaye nag ni ko fii ma la wàcce du soxor waaye imtixaan la ab examen la boo xamante ni dinaa leen yónni samay yonent fa man tabia hudaaya fala yudillu wala yashqa waaye wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka Adama def na bàkkaar yàlla wàcc na ko moom ak njabootam gépp ñu war a dund fii ci planète Terre yàlla nag ci mbaax ga ak yërmande gu yaatu ga mu ne leen waaye dinaa yebal ay yonent fi yéen ñu indil leen sama njub googee ku ci aw doo réer doo texee di fii ci àdduna doo réer yowmal xiyaam doo texee di waaye nag wa man arada an dhikri képp ku bàyyi sama njub gi jàpp ci yeneeni mbir moo xam racisme moo xam ay idolâtrie moo xam lu mu mënti doon fa in kooku yàlla nee na dina am ci àdduna maishatan dankan dund gu xat te yowmal xiyaamati buñ ko dekkalee ni mu wane woon ginnaaw xolam wane woon ginnaaw gumba ci njubug yàlla gi noonu lay gumbaale ay bëtam day dekk di tëñax tëñaxi nekk silmax
kon bokki jullit yi doon leen ay njàccaar ni jar xool seen kanam. aaxiru zaman lañuy dund, fitna yi bari na, réseaux sociaux yaa ngi fi, jumtuwaayu xarala yi yaatu na, lii dévier nit ñi ci siraatal mustaqim ba pare yor ay slogan yu rafet ci kaw waaye fekk dangar tookee vénéjaan moom lañ lal ci suuf bari na ci réseau yi. nañu moytu luñ xam di ci dugg, lépp luñ xamul di ci dugg, lépp loo gis di ko luñutu ak di ko dañ kumpa. incha allah wet googu duñ ci sori ndax suñu mbokk Cheikh Ahmed Sougou dana ci ñëw, muy nit ki gaaral gi muy gaaral boppam ci lu ko mën a jural fitna tem la ci biir séminaire bi. suñu mbokk Ahmed Sougou dana ci ñëw, kon xam naa dañu def rek lu may gërëm leen, sant leen, di gërëm surtout Cheikh Abdoul Khadir Gaye ci modération bi. Vraiment c'est trop technique, teg na ko ci yoon ba waxtaan wi niñ ko bëggee woon amee nañ ko lu kawe suñu njort. fa jazakumullahu xayran.